kon mbokk yonent bi alayhi salaam yeewi nañu xamal nañu ne dafa am jamono joo xam ne bu ñëwee mooy zamanu ruwaybida mooy nit ñoo xam ne jànguñu xàmmewuñ jàngee ko jot ci lislaam te mooy classe gi rek farag yàlla ak Cheikh Mouhamed Bachir rek du booy bi tuddi doomu Alpha ak yow daa nekk dañoo ñàkk solo loolu moo tax man daa nekk samay tontu li muy jëm ci ñoom bëriwul man maa gëm ne daal tontu xam-xam dëgg-dëgg boo koy def da nga koy def ko jar waaye mënoo def baax ilmi bu sonn ci lool dem di ko yaakaar ne ku ne nga koy tontu da ngay fekk koo xam ne boo ko bindoo tërëm doo xam loolu rek yàpp naa ne bokku ci loolu it maa ngi ciy woo borom xam-xam yi am na ñoo xam ne dañ mën a jàmmaarloo ñoom waaye am na ñoo xam ne ñii jëriñu ko waaye ñii li ñëwee mooy di leen yar di leen tëddiib ci xam-xam loolu nag bokkut ak tontu boo xam ne day tege ci al uslubul ilmi alors léegi nag problème bi fi mu tàmbalee mooy Cheikh Mouhamed Taha li muy nekk ab salafi waaye bëgg gi mu bëgg xam-xam xëy na ak yaatu gi mu yaatu dënn daf ma invité woon ci live am ma doon leeral ci ahadisul iftiraq te dañ ko àggal nag bu soobee yàlla di leer ne mboolem ahadis yi ñëw ci ne yani sa taftariqu l umma ila 70 wattatay firqa wa kulluha fi nnaari illa waxida ziyaada kulluha fi nnaari illa waxida wa hiya al jamaa ziyaada moom di wérut amul benn lafd boo xam ne di root ci daal di wér loolu laa waxoon léegi nag loolu ci lañ ko beree ci ne ko la moo tax ngay dalal Xaadim Njaay loolu daanaka def na lu mat juróom weer mu bugg tuma juumul wala kon ñeenti weer temps waaye loolu métti lañ métti goo xam ne maar itali loolu nag moo leen topp suñu jëytee ji léegi nag damay tàmbali ci nguur si nga xam ne mooy farag yàlla moom moo taxaw ci live leeral man damaa romb fekkuma ndax wax dëgg yàlla moom mu nekk ci kawam live may nekk ci suñu diglu jomb naa ko waaye damaa romb extrait bi ci benn live mu dugg doon wax ak Cheikh Baye Niass mu ne ko man Cheikh Baye Niass man farag yàlla firuma ijji ci diine ndax man bi mu tàmbalee góorgóor ci diine yàggul dégguma arab xawma arab ngeen bàyyi xel li bëgg ñoo wax ne arab mooy di arab du di arab ab langue la mais dañ ne pour nga nekk ku géeju ci xam-xamu lislaam ci teg sharia yi alquran ak sunna ci arab la wàcc ngi nga géeju ci géeju nga yell faw nga dégg lakk arab déggi wa yell waxuma sax déggantu faw nga dégg ko lool boo déggul lugal arabiya kon mënatoo kon yow am na diine ji am na loo xam ne mën nga caa jote Sëñ Tuubaa nee na wa rubba jahlin naasi in mushabbabin an jahli saxsin bi lisaanil arabi baraa na réer goo xam ne nit li ko waral mooy ñàkk dégg arab di interpréter texte boo xam ne ñàkk dégg arab moo tax comprendre maana aaya ji wala verset bi wala texte bi loolu yóbbee la ak réer loolu ñoom ñi bokk na leen réeral ci buntu bi ñu tuddi al asmaa wa sifaat tey waaye farag yàlla daal di wax ne man firuma ijji dégguma arab maanaam jànguma diina ci gàttal kon yow Cheikh Baye damaa ñëw pour laaj la ni ko waxee waaye yow gannaaw firi ijji ji déggoo diina jàngoo arab nan ngeen ñëw naa da ngay daawa ñaareel bi man ak moom mas nañoo fiq am waxtaan laa ko ma déedéet ak laabiranti man maa ko doon laabir loolu moom du ma ko tuddee ab débat xalaatuma ko sax ci benn live ma ne ko xadiisu kullu bidaatin dalala wa kullu dalalati fi nnaar ziyaada wa kullu dalala fi nnaar nekkul xadis boo xam ne boroxo yëpp dañoo dëppoo ci ne wér na am na ci boroxo yoo xam ne dañ ko tadif ci ne wérut am na ci boroxo ne yenn yoon yi mu jaar lañ tadif ne wérut loolu da laa wax nga xam ne àggul gu ma sax damay wax mu dagg ma waaye ba mu ma daggee ndekki nguur si daa dem ca Google te xam nga ne Google wax dëgg yàlla moom ab xam nga suñ Google moom am xam-xam bëriwul Google moom li mu mën mooy lañ ko jox rek lay joxe Google moom amul accès dem ci téere yi nguur si dem ca Google moom fa rek yàlla mii bi ñëwee ma ne ko waaw léegi nañ dem ci jaamiul ulumi wal xikam fii sar'i 50 xadiisan min jawaami'il kalim bu Ibnu Rajab dafa wax ni wa kullu dalaalatin fi nnaar mi xadiisu Irbaad bin Saariya ziyaada boobu lafz bi mu ñëwee nga xam ne Yaxya ibn Abi Mutaa moo ko nettali jële ko ci Irbaad lafz boobu wérut lu tax mooy dañoo wax ne li gën a wér mooy Yaxya ibn Abi Mutaa déggewul ci Irbaad bin Saariya kon munqati la déggu ci moom kon xadis bi munqati la yani laysa muttasilan wa min shuruuti sihhati al-hadiis an yakuuna muttasilan kama yaqulu al-Bayquni awwaluha as-sahiih wa huwa mattasala isnaaduhu alors léegi nag Yaxya ibn Abi Mutaa déggwut ci Buxaari moo wax ci at-Taarix al-Kabiir dégg na ci moom waaye Ibnu Rajab nee na xuffaadu ahli Shaam dañoo weddi lool yi mu bokk ca lu wax la Abu Zur'at ad-Dimashqi moo ko nettali ak waa Shaam wax ni déggoo ci moom kon ñooñu seen wax la ñu jiital ci waxi Buxaari ci bu Buxaari waxee ci déggu ruwaatu Shaam an shuyuukhihim waaye nguur si lii ma tàmbali nettali nga xam ne lu terre à terre la boo ko déggee day xam nga boo déggee kuy wax lii day mel ni kooku si bi li mu wax xam-xam bu kawee la fekk lu terre à terre la maanaam ku jàng xam ko
waaye comme jàngut bi mu déggee ma wax lii ba 5 minutes 4 minutes laa wax rek ma wax ba àggal man xam naa ne moom xamul kii Ibn Rajab moom Jaami'ul wal Hikam bi ko tuddee xam naa ne xamu ko Yaxya bi mu taa xam naa ne xamul moom mooy kan maam yi may wax nii moom xam naa ne xamu ci dara waaye comme am na ñu doon déglu ci suuf ñooñu laa bëggoon a leeral ne lii mooy raison bi tax ma wax Yaxya bi mu taa déggul ci ilbaat ci li gën a wér borom xufaadu ahli Shaam dañoo wuuteeg al-Imaam al-Buxaari rahimahullah azza wa jal ci lam saxal ci at-Taarixul Kabiir loolu nag Ibn Rajab moo ko wax ci Jaami'ul wal Hikam ci page 759 waaye naka laa àggal rek daa rek ba ne ba cabaat avant may àggal la ngóor sa daw daal di cëppeel daw daal di wal loxo dem yoonam daan daw jàngul loolu mën a def kooku mooy ñëw te tey jii waa léegi ku mel noonu mooy ñëw fi tey jii nekk ab daa'iya di woote ci lislaam walbati ko dem naa da ngay jéem a xas Cheikh Mouhamed Taha mais nga xam ne au moins dégg na luxal arabiya au moins mën naa lire texte arabe au moins mi ngi jàngale alquran malgré man moom bokkuñu mën a xëj nag moom ku ñaar rek dañuy ñëw ci alpha ba moom wax dëgg moom daanaka moom maanaam doo xam ku ci gën a réer sa morom rek laa yaarifuuna jahilan min ajhali laa taarifuuna jahilan min ajhali maanaam ku ci gën a réer sa morom doo ko xam fi mu ne alpha ba moom moo jël suyuti yi alimaamu suyuti yi ibnu alqayim ibnu taymiya ibnu kathir ibnu daqiq al iid ñii ñëpp la jël boole leen ci benn jamono dañoo jamonoonte moom nga xam ne moom xamul sax moom borom xam-xam yi ñooy kan maanaam borom xam-xam yi ci man époque lañ doon dund sax xamu ko far bay xam la ñuy wax li muy def ci ay xeetu réeraange kenn mënu koo liir nga xam ni moom moo ci yemate moom liir sax mënu ko niqaas bi noonu niqaas ak asan maa ngi ko dégg mooy ibnul qayim al jawzi te nekkul loolu ibnul qayim al jawzi la ibnul jawzi la ñu xam ibnul jawzi ku mel ni alpha ci réer ak ci ñàkk dégg naa ko benn bis muy jàngi di xës di sëñ bi di ko yàq-yàq yoo xam ne la yaa xam doy na romb naa ci texte romb naa ci muy xutba arab waaye sëñ bi xutba moom baa ko dégg dama ne waaw sëñ bi lii moom xanaa ñi mu waxal moom dañoo nekk ñoo xam ne tarkal la nga jógee fa ñëw ci Cheikh Mouhamed Bachir man ak moom dañoo siqoon benn waxtaan Mouhamed Bachir moom problème am mooy saxaaba yi la xamul sax nan nañ tudd far maanaam turu saxaaba yi la mun taw far aussi bi ñii ñëpp ñi bëgg ñëw ne man dañ may daaw man wala daaw ku mel ni man wala taxaw bi da ngay daaw temps bi ngay def ci internet naan da ngay daaw doonam jàngi ci doonam nga jàng ko cay farata du xam-xamu fiq ilmul xadis ñoom ñëpp dañ cee réer ilmul fiq dañ cee réer ilmul usul dañ cee réer ulumul alat muy lugal arabia la ci aju dañ cee réer xam la yàlla xam doy na Mouhamed Bachir bi ñuy waxtaan ma ne ko léegi dafa am saxaaba bi ñuy tuddee Xudayfa keroog daanaka damaa sonn ci ne ko bàyyil di wax Xudayfa la Xudayfa keneen la am na ko tudd Xudayfa waaye ko du saxaabi ab taabii la am na taabii tudd Xudayfa waaye Xudayfa waaye ndeke góor si xamul ab taabii lan mooy ab taabii sax ab saxaabi daal ko keroog xamis laa ko doon tuddal muy jaawal jàppal ab saxaabi la fi ne débat boobu mooy débat bi doxal sama diggante waxtaan laa bi gi doxal sama diggante ak boobu ak keroog ba ñuy leeral texte boobu nekk ci tasul si xaar nga jógee fa ñëw ci bayloo moom moo ci rawate moom daa nekk ay moom moo ci rawate bayloo da doon niqaash ak man ci taqdis al ashxaas maanaam te moom maanaam arab yi docteur Ahmad Lo di bind sax mënu koo liir ba pare nag ñëw na day défendre Ahmad Lo maanaam day défendre Ahmad Lo te mënut a liir li Ahmad Lo bind xanaa bala nga défendre nit ki sax nga mën a liir li muy wax benn texte boo xam ne yaakaar naa motut ñetti bind bayloo yàq ci lu mat juróom-ñetti yàq loolu bokk na ci li ko aw nitam doon gàññe ba ñu ko meree ci ne ko lan moo tax mënoo liir ci keroog ba ngay jàmmaaroo Xaadim Njaay ci taqdisul ashxaas mil day waar nga jógee fa jël ki nga xam ne mooy doomu alpha kii wax dëgg yàlla moom daanaka koo jël rek doo xam ba xam moo gën a réer sa morom jekki ci limaaxin bashiri sama limaamin ku xàmmeew diggante limaaxin ak limaamin man nit ñoo xam ne boo teyee ab texte ne liir ko mënuñ koo liir ñoom ñoo la mën a gëmloo ñu ne texte bi jàng naa ko te dégg naa aaya bi dégg naa sunna dégg naa xadis ba xam ko mën laa daaw yow nga ñëw ci Abu Jamil mooy ki bind kii woote woon Daaru Sunna kooku moom alxuraan may problème am Abu Jamil alxuraan may problème moom daanaka boo ko déggee mi jàng alxuraan sax da ngay tiit maanaam sa fii day tëf-tëfi da ngay ragal baadu def loolu daan def ak wolof dañuy wax ne ndox du bàyyi yoonam laaya jum jàng yàq ko ay nit koo xam ne laaya jum jàng da ko yàq mooy Abu Jamil bu ñu weddal dem na ci compte kii nga xam ne mooy alhamdu wa shukr koo xam ne mënu ko jàng laay alxuraan bi baax nit ñoo xam ne prononcé xarfu xa comme ni ko Cheikh Xaari waxee seen problème la maanaam mënuñu wax xa la ñuy wax
bi ñu woy xadis waaw da nga bay daawa nga ñëw nga jógee fa ñëw ci Kébé moom ab xadis lay mën a tiim di naqaas ak yow nii tiim xadis wax yu asam di ko yàq moom nice di ko yàq yoo xam ne moom da ciy nekk en l'aise ci yàq ki xammewul lu rafaak lu nasab moom Kébé kan moo ci xam dara ñii kan moo ci tane ku ci gën a réer sa morom nga nikkale léegi ñii ñoo ne dañuy daawa dañuy woote islam kon mbokk yi na nga xam ne lii waral catastrophe bi nga xam ne moo xew ci ëttub xam-xam mooy ngeen fekk nga jógee fa bàyyi loolu waaye nga ñëw ci ku ñuy wax Babacar doomu Ismaïl kooku moom moo ci gën a yées moom kooku moom créé sanad la def créé sanad maanaam créé sanad boo xam dafa wax ni Barbahari moo nettali ci Ahmad jële ci Shafii jële ci Malik jële ci Abdullah ibn Umar jële ci Waddah jële ci Ibn Abbas jële ci Yonent ku mos a gis sanad mel nii maanaam créé sanad tuumal Yonent bi alayhi salaam Waddah nga xam ne ñenn ci borom xam takfir nañ sax ki koy def ñenn ci ahlul hadith nga xam ne moom it yàgg na 2023 2022 seq naa ak moom waxtaan laa birante waaye waxtaan bi nag mujj mooy def na ma léegi lii nga ma wax léegi comme maa ngi koy doog a dégg da nga ma koy bindal su ma xëy su ma laaj ko masaayix après su ma ko laajee masaayix su ma tonte ma ñëw ñu àggale waxtaan ñi la ma ko tonte bu ma xëyee gisatuma ko kon nit ñi yéen a war a yeewu bu leen kenn nax ci seen diine maanaam nit ñi nga xam ne xamuñu dara ci lislaam nga xam ne fa ñu àgg ci réer ci ñu laar maar reetaani ñii ñoo taxaw léegi di wax ci lislaam loolu nag kuy laaj question bi da ko waral leen dong la mooy dañoo nekk ci zamanu ruway bi loolu lañ bëggoon a jàllale incha allah